Touba شكورا تابا هلا يكتفي بالاختابة لولا توبا لولا توبا شكورا تابا هلا يختفي بالاختابة إن جاء جل وفي الاثنين تيابنا ووزن الكونين من خطابه إليه ذاكرا في سير مولد النبي ذاكرا توبا شكورا تابا هلا يكتفي بالاختابة لولا توبا شكورا تابا هلا يختفي بالاختابة إن جاء جل وفي الاثنين تيابنا ووزن الكونين من خطابه jërëjëf mbokk yi tey la dimanche 8 octobre 2023 seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba yónneeti na ko de tey fan la ko yónni ñaari étage mbedd mi jóge jumaa ji jëm Jannatul Mawa maa ngi tolloog ñaari étage mbokk yi xool leen ndox mi nga xam ne mooy génne ci biir kër yi nab bi dañoo branché ay tuyau de pour mu mën a ñëw ci tëli bi waaye bu ñëwee ci tëli bi fan la war a jëm ci régol ba loolu moom d'accord naa ci ndax borom kër yi waruñoo taa te régol yi day am régol baa ngi jaar ci digg tëli bi waaye boo koy xoolal tëli bi ni mel ndox mi yàq na ko tëli yi yàqu na borom buntu kër yi it amuñu fun jaar waaye leen jaaxal na ma ci de bokk yi lii ma tiim teew bu bënn la te du teew benn fan de du ñaari fan du ñetti fan boo xoolee pneu yi ne ci biir xool mbalit mi xam ne pneu yu fi yàgg la ñan ñoo yor entretien ndox mi Maawu Rahmati xanaa yëgu leen ne teew yi bënn na xanaa amu leen numéro vert ndax yéen a ngi def entretien wala defu leen ko ab laaj la Touba ma ko yónni bokk yi xoolal régol bi xoolal mbedd mi ni mel lépp da koo baare ñëpp dañ koo gas ak i pax suul ko ak suuf ba ndox mi mënut a agsi ci régol bi ana ñi nga xam ne ñoo yor entretien régol bi ana ñi nga xam ne ñoo war a defar mbeddi Touba bokk yi ab laaj la Touba moo ma laaj loo Touba moo ma yónni de di ma laaj loo sànniwu ma xeer xastewu ma waaye Touba daal mbedd yi jaaxal na ko nee na ma daal li feeg mbedd yi jugun ci bul noppalu li fi nekk rek waneel ma ko maa ngi ci ñaari étage bokk yi fii ñaaw na trop digganteem ak jumaa ji matut 200 mètres kër bokk yi rek ko wër daaru mi ne ma ngi nii daaru Xuddoos a ngi nii ay bokk yi lii teñ koo defar boog ruse ko sëñ Touba buñ ko defarut ngir suñu jëmm it nañ ko defar ruse ko sëñ Touba ndax ñaanuk sëriñ Touba gi day jombante nag ni nga xam ne moom lañ ko fayee ci dëkk bi seen bokk taalibe la Fallou Galass Syll de Touba yónni waat ko ci ñaari étage gis ngeen ko de lii moom joxoñ bi laal na Maawu Rahmati mi yor entretien tiwo yi tiwo bi dafa bënn kañ ngeen koy defar laal na ñi nga xamante ne bi ñoo yor assainissement bi régol yii dafa fat kañ ngeen koy fettar ñi loolu daal ab laaj la li ci des nab bi la maa ngi koy bàyyi ak gars yi seen tontu mi ngi ci Assalaamy FM Assalaamy TV waaye ma ngi ci sunu info TV su ko defee képp ku fa dem lépp loo fa yónnee ci ay laaj danañ ci mën a jot mën la caa tontu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.